lay doon te mën na la jural lu ne day xasanu di am xet di gën a yokku di gën di ñuul am nañ fi produit yoo xam da koy teggi der boobu ba mu set wecc nga sa der bu bees ñëw nga di ko dundal may dellu nag di ñaax nit ñi ñu delluwaat ci seeni yaram li leen yàlla bindee ñu di ko jëfandikoo di jël ay produits yu mucc ayib te bàyyi yenn produits yi xaw a yéeme yi waaw ñu ñëwati nag ku nekk xam na ni ku ne rasta ne soxna na fi Fallou Fall am nañ fi ay produits yoo xam ne pour produit karaw la maanaam ñiy def rasta sa rasta day sëq te liis te du ruus ñi nga xam ne tamit seen bopp yi dafa am siti am nañ fi produit crème boo xam ne dafa ànd ak shampoing ànd ak démêlant boo xam ne moom ngay jëfandikoo sa karaw ñi ko jëfandikoo yëpp balaa une semaine daal woon nañ ñu sant bu baax a baax tubaar fakàlla li may wax dama koy seerloo yàlla mooy nit ku baax la te góor gi waajuram la woon depuis barki démb la ma ni buur dimbali ma loo mën a jàppoon bàyyi ko ñu dem ma jaale paa bi ndax paa bi sama wóllare la li grand bi wax nag ñun ñëpp fekke nañ ko waxul ngir li jëmmi soxna si toog parce que bërki dem bi mu koy wax soxna si newu fi de bërki dem bi mu koy seeral soxna si fii soxna si nekku fi donc dafa wax bi wajillahil karim kon dañu leen a ñaanal saraxam yàlla na yàgg seen loxo wax naa bërki démb ca buntu armeel yi ne wilaaye gëm fi indaale moom góor gi wallahi azim njort nanu ni ci mbaaxu yàlla mën na faa rammu ay doomu aadama loolu njort nañ ko ndax keroog gis nañu mbooloo mi mu àndal gis nañu façon nit yi mu àndal gis nañu ñi ko dar keroog bëgg nga ko ci bés boobu nga xam ne dañu gungante ñun ñëpp rek ba keroog ñuy jeex wala ba keroog yàlla dewal buftu bi donc njaboot gi mu fi bàyyi yàlla na ci yàlla teg loxo boo ñëwee ci biir njabootam da ngay xool gis xam ni ku amoon cofeel ci doom la waaye ku doomit amoon cofeel ci moom la borom kër boo ñëwee ci biir njabootam boo xoolee harmonie bi rek da ngay xam ni ko fi mu tegoon ak njabootam ak fi ko ak njaboot tegoon tey nag soxna si kóllëre gi mu fas yéene woon ak moom démb kóllëre googu la ñaan yàlla fasante ko ak yéen ba ilaa yow mi diini. ñu ngi lay nuyu bu baax di rafetlu sa déplacement ci kër gi yëgoon nañu it sa ñëw bu njëkk ba ca kër ga ñaari tali wax nañ ñu ko waajur nag waajur la boo ko bokkee ak àddina yépp am na loo xam ni ay njabootu jàmbur ngay jiital sax soog a teg sa bopp kon soo ñëwee wax ni góor gi sa waajur la ñun dañuy kontaan ndax bu doon suñu sago àddina yépp lay jur te tabarkàlla kaar macha allah dañ ko bokk tam ak àddina yépp te olof dafay wax ni genn golo gudd na waaye loo ci laal borom yëg ko bu ñu juree yàlla dogal mu feebar ñu def lépp lu ñu mën muy nitu nit ñi àddina yépp yëg ni dafa feebar ku ñëw fekk ñu ca dañ lay gërëm kon tey soo fi ñëwee waaxu si ñëw jaale si ñun moom buñ nee surtout yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgguñu woon sax yëkkati kàddu ndax nag sa maama tax ñu bind ñu kon buñ la sagalee sa maama tax suñu cofeel ci yow kon dañ koy delloo ci sa maam di ñaan yàlla sa barke maam fa mu jëm yàlla na ko gënal fi mu jóge lii nga am nag yow rek yaa ko am barki démb ba tey ñii ñëpp ñëw nañ waaye man du ma waxu média bi sama baay feebaree ma yor ko tabarkàlla ba la ca war yëpp doom war ko defal baay ñu def ko kenn mësul dégg sama kàddu te bu demee ku ko dégg tey nga koy njëkk dégg te xëy na dootul gaaw du ma ni du amaat ndax kenn xamul ëllëg luy am waaye daal yëgal ni sa njaal rëy na ci ñun ak ñi fi ñëw ñëpp nag ñi ñu bañoon a jox kàddu ñi ñu bañoon tontu yëpp seen njaal yëg na rëy na ci ñun tabarkàlla yal na yàlla fay leen yiw ñun tamit ñi ngi dellu di ko jaale Sénégal yëpp di ko jaale ñëpp jullit yëpp jaale nañ ko àddina wërngër këpp moom ak suñuy waajur yi jiitu yëpp yal na yàlla boole ñëpp jéggal yàttal seen bàmmeel yi te leeral ko ñu yàgg fi di leen ñaanal waaye itam ñu sut ko fan lool dese barke bi te bokk ko ak ñëpp waaye fa mu jëmit yal na ko fa sa maam teeru bu ko teeroo na ma ko joxal sama góor gu tedd gi Cheikhul Khalifa radiyallahu taala anhu ci leeram ak barkeem yàlla jéggal ko jéggal jullit yëpp soxna na fi daal xamal ni sa sœur nga fi fekk sa ay sœur ak sa ay frère kontaan nañu ci yow torop yow nag ngay suñu si fi nga bokk ku nekk xam nga ko waaye ku nekk xam na Cheikh Seydi Hadji Malick ak maam
Serigne Touba kon sotti ci ak def si la tabarkalla yàlla na ñëpp daje ci kanamu yonent bi ba ñi bagaan ñëpp jox yonent bi mu jox yàlla mu jéggal jaamam yi jazakumullahu xayran jërëjëf. kii njabootu Sëñ Fallu la te Boy Bambara yàlla da ko dénkoon ba muy am tànkam nekk si digg ndëndam waaw njabootu Sëñ Fallu ñu ko bëggu ndax boo xoolee suñu Abi Mbàkke borom dër bi moo kii ñoo bokk maam ñoo bokk benn baay ndax ñoom ñëpp Sëñ Fallu leen moom kon nag soxna si mooy lu ma la waxoon rek man dama nekk ko xam ne ñun suñu baay moo ñu yar ñu lu ñu triché ñun dëkk rek la ñuy wax ndax suñu bàyyi def na ba yooyu ren di sax delloo dëkk wante nag yow da lay ñaanal rek li nga bëgg yaa ko xam yàlla la ko Sëñ Fallu defal si barke Sidina moom yàggal la fi wér la kontaan nañu trop ndax lii moom lu ma ko départ bi rek lii di gulet si yow lii tey taxaw ta nga def ko da nga doon jël da nga doon indi loo xam ne sa maama lu ko wërsëgale jëkkër sa alal du ko defal kan suñu waajur yal na la yàlla fay jërëjëf waay. dëgg yàlla lii nga def kontaan nañu ba ma ñëwee usine fekk fa bagage yi te leen lii nag mu ne ma lii de sama soxna kii moo ko fi indi ma ne ko ay waay ma ne ko dama kaa yàgg bëgg yàgg kaa dégg yàlla xam na ko même bi ma feebaree sax dem naa bay ñëw ci yow mu ne ma moo ko fi indi ma ne ko lii de baax na waaye yow baax nga tabe nga. yàlla na la yàlla yokk yàlla def la mag mu yiw mu barkeel yàlla na yàlla yokk la nga gën a dem ci kaw wax dëgg yàlla nit ku jël alalam di ko jox nit kooku ku baax rek koy def na alal dafa sax si xol waaye kii nga ko defal dafa jara defal muy Boy Bambara bàyyi laa ñëw ci loxoom musuma jooyloo su ma jógee sama kër ñëw sax mi ngi may xool jeex nga lekk nga def nga nii def nga naa yàlla xam na ko musuma jooyloo maay càmmoñam maay ndey joor bëgg ma ñii tamit waa këram yi soxnaam yi ñëpp a ma bëgg kër ga daal aw ma fa sens interdit ñëpp a ma bëgg wax dëgg yàlla doomam yi bàjjan ñii ñëpp maa leen boot ñii ñëpp maa leen yar ba tiijaan ñëpp su ma musaana boot tiijaan mi damay lang-langi tànk yi lang ñu naa ma yow kii attanoo ko nga di ko boot nii ba léegi la fa nekkoon jógu fa ba nii dëj bi lu ñuy def man la ñuy wax lu ñuy wax man la ñuy wax wax dëgg yàlla dañ koy ñaanal rek yàlla na dajeeg suñu yonent bi ñuy yaakaar waaw yàlla na dajeeg moom yàlla na foofu gënal ko fii ak bépp néew bu mu fa fekk ak bu ko fa fekk yàlla na leen yàlla jéggal xare leen àjjana magam papa Camara tam noonu ñoom ñëpp a baax wax dëgg yàlla mënoo wax ci kër ga rek ku fa yor jikko bu bon wala dara aawoom daanaka moom laa féetaloon Bintu Jóob moo ma yar ñoom ñëpp a baax yàlla na ko yàlla xare àjjana rek ñu ngi lay gërëm nag di la sant. soxna si de daf ñoo jox ay kàddu cant rek ak kàddu jaale nee na lii nga xam ne kat du ne yàlla ko moom day ne lii nga xam ne kat ngeen xam ne yéen yàlla ko bokk ñu ne moo ngi leen koy jaale te di ñaanal kii nga xam ne mooy suñu baay yàlla na ko suñu borom xare àjjana soxna si nee na kat. moo ngi sant ñii nga xam ne kat ñooy doomu paa bi nee na sant ne leen baax a baax te sant bi am na tàmbali waaye amul fu mu yem te di leen wax ni ngeen gën a góorgóorlu sànq sama jóoriñ bi am na benn kàddu gi nga xam ne kat wax na ko ci soxna si nee nga lii doo ne gulet la lii du gulet ci soxna si barki Cheikh Rafane te nekkul lii moo tax mu def ko ci fu mu nekk moo ngi doon ñaanal suñu pap ji yàlla na ko suñu borom yàgg di defal tawféex waaye suñu borom fii la ko nammee woon te moo ngi ne moo ngi koy ñaanal yàlla na ko suñu borom xaaree àjjana waaye àjjana dafa am ñu ne yàlla na ko suñu borom xaaree àjjana firdawsi ci barki Sëñ Fallu te moo ngi sant kii nga xam ne mooy Pa As ak buur ak raqam bii nga xam ne kat mooy Souleymane nee na moo ngi leen di sant baax a baax soxna si nee na amul seen fay amul seen pay soxna si nee na moo ngi leen di wax ni da ngeen gën a góorgóorlu rek lu ci kanam raw lu bët. lay doon te mën na la jural lu ne day xasanu di am xet di gën a yokku di gën di ñuul am nañ fi produit yoo xam da koy teggi der boobu ba mu set wecc
nga sa der bu bees ñëw nga di ko dundal may dellu nag di ñaax nit ñi ñu delluwaat ci seeni yaram li leen yàlla bindee ñu di ko jëfandikoo di jël ay produits yu mucc ayib te bàyyi yenn produits yi xaw a yéeme yi. waaw ñu ñëwati nag ku nekk xam na ni ku ne rasta ne soxna na fi Fallou Fall am nañ fi ay produits yoo xam ne pour produit karaw la maanaam ñiy def rasta sa rasta day sëq te liis te du ruus ñi nga xam ne tamit seen bopp yi dafa am siti am nañ fi produit crème boo xam ne dafa ànd ak shampoing ànd ak démêlant boo xam ne moom ngay jëfandikoo sa karaw ñi ko jëfandikoo yëpp balaa une semaine daal woon nañ ñu sant bu baax